dëkk boo xamante ni goxu làmb la ñëw biir Tivaouane Peulh ay ndaanaan ay champion daal di fi nekk Tivaouane Peulh xale yëpp ne benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar waaye ci biir loolu ma tànn ci benn xale ñu koy wax Petit l'Enfant su bëree mu neex su bàkkoo mu neex mu ñëw mu fekk ko mu toog ay moromam ay magam bokk ci làmb nag avance am nag gars yi ne nañ mi ngi wër gars yi ne nañ mooy tànn adversaire gars yi ne nañ jàmbaar la gars yi ne nañ tàppet la lu lépp nag dañ ko waxtaanee fii ci Jàmmaarloo TV champion maa lay nuyu di la ziar bokki àdduna bokki réew mi ñëpp ak lay seetaan Ndiaga ñoo ngi lay fay auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba rek Sera Fall ak ginnaaw ma sant yàlla ba pare junni si sant sama ñaari waajur ba pare maa ngi sant àdduna di nuyu àdduna ma di surtout waa Tivaouane Peulh maa ngi leen di bëgg di leen ziar di bëggee ñu ngi fi fekk ñi sama grand ya ñoom Pambox ñoom Abdoul ñoom Abibou ak gars yi ñoom Youssou ak gars yi ñi ci ginnaaw gars yëpp maa ngi leen di bëggee di leen ziar di la bëggee bu baax di bëggee waa Tivaouane Peulh sama waa écurie ku ci mel ni sama coach Sëñ Baye maa ngi koy bëggee bu baax ak grand vieux waaw maa ngi koy bëggee di ko ziar waaw mënuma ñàkk a bañ a nuyoo de nuyu ma sama benn grand boo xam ne day sonn ci man muy Ibrahima Kanté borom Italia kooku day sonn ci ñun maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ma ñëw fekk la ngeen toog ñii di waxtaanee football ñii di waxtaanee làmb mu mel ni Tivaouane Peulh dëkku sport la loolu lan nga ci war a mën a wax. waaw Tivaouane Peulh moo nekk dëkk boo xam ne ñëpp benn lañ amaana ñëpp benn lañ dëkku sport la ko waaw surtout koñ bi ñu nekk ñun suñu koñ bi ñu nekk ñëpp a bëggante waaw mooy loolu amaana ñu bëri sax miinante wuñ mais amaana ñëpp a bëggante ndaxte maanaam xewle maanaam woo nit ñi ñëpp ñëw toog loolu dafa neex waaw maa leen di waaw di leen bëggawaat bu baax a baax a baax waaw dëkku sport la daal te Tivaouane Peulh dafa nekk dëkk boo xamante ne tey jii war nañ ko mën a dégg ci lu ne muy ci football bi muy ci làmb ji ci lépp ndax lépp a fi am Tivaouane Peulh lépp am na fi billaay maa ngi wuñ dara ñun. nga gëj a bëre yaa ngi ci ñaata combat. man maa ngi ci benn combat laa bëreegul arène. benn combat nga bëreegum arène. waaw am na ay jéego yoo xam ne yaa ngi ko doon def ci mbapat. mbapat waaw. tëkkal tuuti rek ci gox yi nga xamante ni jotoon nga fa laale ci mbapat. waaw man bëre naa fu ne mbapat nag man Diamaguène laa dëkkoon mais bëre naa fu ne dem naa ay Caaroy bëre naa ay Caaroy ay Pikine Guédiawaye Kër Massar Kër Mbay Fall bëre naa foofu yëpp mbapat jóge naa fi dem naa ba ay Parcelles foofu yëpp bëre naa mbapat dem naa ba Casamance bëre naa fa mbapat di génn ci àll bi di bëre ji ay tournoi di ñëw di dem di ñëw kon amaana man làmb dara jaaxalatuma ci àdduna waaw mooy loolu. mais luy problème bi boobu léegi sa combat saa bu ñu demee ba jàpp ne taxaw na combat bi yàqu léeg-léeg ma laajte ñu ne non sa staff souvent lamb yi su bëri ñoom ñoo koy yàq parce que damaa xamul adversaire yi ñu lay jox la wala temps de arrêt bi nga xamante ni moo ngay am ci diggante bi ngay jël combat bi ak dara ñu la war a luy problème. xam nga Ndiaga man damaa nekk koo xam ne góor gu dëgër laa man awma lu may ragal sama àdduna awma loo xam ne dama koy tiit sama àdduna man sama premier combat li ma ñàkk lool ci la bokk ki ma bëreel sama premier combat kooku yàgg na ci làmb ba ma ñëwee ñu jox ma ko ñëpp dañoo bañoon ma jël sama initiative ne damay bëreeg moom force jël ko bëreeg moom Iba Mar Diop bëreeg moom combat bu metti muy caatu Pikine yu bëre combat bu metti bu yàgg yàlla may ko ndam maa ngi koy ñaanal moom ndam li jikko moom yaa ma gën a xam sama waay la daal moom ndaxte moom bañ bëree ba léegi amaana dara ñaawul sama diggante ak moom billaay bak Serigne Touba. kon arène nationale bëree goo ko. non arène nationale bëree goo te man maay borom arène nationale man maay borom arène nationale. moo fa bëree képp bépp booy bu fay bëree da ngay xaar lu bëri. billaahi bëree goo fa tamit bëri nga tànk loo fay dem. waaw trop di ànd ak ñoom say mag yi nekk ci écurie bi. waaw di dem di bëre tey boo ñëwee lan mooy différence fi nga doon bëree ak arène nationale booy xool yow sa amul différence xam nga lan ma war ñun kaas lañ daan bëree kaas te arène nationale bëre fa moo gën a yomb ndax nit ñi sori nañ la lool arbitre rek ngay gisanteel ci biir géew bi te ñun fi ñu daan bëree mbapat moo gënoon metti fopp te mbapat kaas la moo tax ñun arène nationale bi mu fa duggee dañuy mel ni kuy contact comme écurie nekk écurie di contact noonu lañ ko jàppee waaw ñun làmb du pression ci ñun làmb moom bu ma amoon tay suba làmb ñun ngemb ma tay suba ma dem bëre ji waaw ndax man loolu laa xam waaw. parce que man doon naa fi dégg ay temps sa combat taxawoon na tënkee lan moo nekkoon problème bu combat bi. waaw combat bi taxawoon na mais dañu waaj combat bi waaj nañ ko waaj bu metti ñëpp jàpp ci. gars yi yëpp jàpp ci combat bi koñ bi ñëpp waaj ko bañ ne ginnaaw suba la combat bi adversaire bi delloo avance bi xaw ma nu mu demee noonu. daan na mënatul bëre combat bi ñu wëral ma adversaire amuñu adversaire. man mooy yaakaar ne yaa defoon benn déclaration ba génn ci combat bi. non ñun mooy loolu ay mbayaar lan waaw ay mbayaar lan te ragaluñ loolu. ban adversaire lañ la joxoon. kooku Ada Fass 2.
Ada Fass 2 Ada Fass 2 lañ ma joxoon moom mi ngi dëkk Jaxaay rakku vite fait la. ah ok Ada Fass 2 rakku vite fait. waaw moom bërewaat na benn combat sax ba daanu. arène nationale dafa daanu sax dafa daanu waaw. mais teewul yaag moom ba léegi lamb la. mais ñemewu ma man booy ma ñeme njaga bëriwul de. kooku doomu Père Serigne Ndiaye. mais ñemewu ma man góor dëgg moo may ñeme ci biir géew. góor dëgg man nga maa ñeme nii en face nii ñu tase nii nga ñeme ma nii de dóor mbagg mais maa yow rek ci digg géew bi nga da ngay delloo da ngay ruux. mais ñemewu ma fii ñun amuñ. waaw moom la tuddee boppam mais doomu mbër amul. Modou Lo du doomu mbër. Modou Lo du doomu mbër te moo mën ci làmb ji. ñun ñu nekk suñ ginnaaw rek doon bëre rek buñ ne nee kii daan na diw ak diw nga ne kii daa war a bëre bu bërewul tooñ te ñun buñ bërewul dañuy tooñ barki Sëriñ Bamba billaahi ñun buñ bërewul tooñ. mais sa diggante ak Ada Fass loolu dama ciy taxaw bu baax parce que promoteur yi dafa def combat boo xamante ni combat bi yaakaar naa ni kenn waru leen ci mën a jiitu war ngeen ko mën a ubbee saison bi ndax saison bi daanaka li ci des sax mën naa ni bëreetut wala sinon ngeen tëjee ko saison bi mais lan ngay wax Ada Fass bi tey boo jàkkaarloo moom. mais Ada Fass bi demoon na ba taxaw yéen ñaar ku nekk naan ci yow la yàqu. Ada Fass amul lu may wax ak moom xam nga lan laa am lu may wax ak moom tàppet la ñemewu ma du ma jël ndax moom mooy loolu booy jaxaay xam nañ ma bu baax moom du ma jël tey booy bëri xam nañ ma fii nii buñ ko nee petit laa ngay bëree ñu delloo avance bi ndaxte foofu yëpp rajaxe naa fa waaw mooy loolu ñemewu ma du ma ji ma sa jël man booy amul lu may wax ak ñoom xam nga ñan laa am lu may wax ak ñoom booy nekk ci TikTok bi di bandi lu waaw ay Amadia numéro 2 Amadia numéro 2 na jël sama avance na jël sama avance xam nga ñëw nañ Tivaouane Peulh nag lewal bi di daw ak deuxième bi sa gars yi nekk sa wet sa grand yi staff beeg yooyu mais Amadia day wax nii di soow mais mbër kaamil la ñoo ko mën dara nga naa mën nii na ma jël billaahi baa ngi sëñ suñu siège lañ fay teg dañuy commencé ci Amadia mais moom sax taxu ñëw baa ngi sëñ Bamba ñoom Diop de ñoom leen teg bët foofu lañ teg suñu bët pour l'instant lañ teg suñu bët ci ñoom Diop de mais def leen dàgg nag gis nga petit la fa waaw xam nga Amadia taay moom adversaire yi ñu koy wutal adversaire mais booy buñ ko jox day delloo avance na Amadia nee na ni may tasee oto yi ndax mécanicien la nañu jël du dara nanu jël waaw Diop de sax bu bëggee ne ñëw Amadia du dara Amadia maa mën maa ëpp doole maa gën a féete xale parce que Serigne Bamba bu ñu géewaloon léegi bu bëggee ma fekk ko yëmbal fi mu dëkk biir buntu gàlleem ba bëreeg moom daan ko bu ma tegee paquetu tàngal du ma ci benn déggoo ma de fenn rek la ñu ëppee doole de mooy ci wax moom dafa yokk doole moom si lamiñ bu baax a baax lamiñ bi da see yokk doole bu baax a baax billaahi Amadia xale la de du xale Amadia 17 ans la Amadia 17 ans waaw barki sëñ Bamba c'est que xam nga fi mu ne petit la fa waaw gars yi ñu ngi la nar a dóor lu ba nga nooy nepp ndax Amadia moom nee na mbër ak lu mën a bu dee bomba nañu rey du dara Amadia du dara njaga du dara sa diggante ak Amadia tey bu taxawoon arbitre siffle génn seen diggante bu arbitre soufflé fu mu taxaw ma fekk ko fa bu arbitre ne pire Amadia fu mu taxaw ma fekk ko fa xanaa mu daw génn saako yi te bu dawee ma dàq ji ko mu génn Amadia tapel la amul fit amul fit de combat bi waa ji dem na ba laxu si ginnaaw mu dóor ko tànk jargandoog moom moo foofu bëri amu fa foofu bëri amu fa lan moo fa foofu bëri amu fa Amadia ba mu dawee ba booy bi ba mu dawee jël Amadia waaw fi mu jaar ci wet gi mais booy bee desee nekk ndaanaan man bu doon mën na dama koy yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf ba ci kaw dóor ci suuf déggoo ma de njaga Amadia ak booy bi nu mu tuddati sax tur bi laay fàtte booy kii booy bu bëri wax boobu ñu invité woon ak Amadia te muy làq Sinwaa yi nu mu tuddati Mas Bantamba booy moo gën a bëri wax waaw na ma jël moom it bu amee fit na ma jël Mas Bantamba léegi jóge nga ci Amadia yaa ngi ci Mas Bantamba taxaw waaw day làq anglais day làq Sinwaa waaw te moom nee na mbër bu ko jël lu tax mu am problème mooy foo tourné di nga daje ak ay Sinwaa di nga xeex ba naaw tàppel la amul fit mais fële la dëkk de Caaroy booy yëpp dañuy tase stade
ñoom ñëpp dañuy tese ak caatu Colobane moom it na lekk sama maas. ñëw ci Mass Bantamba ba pare. waaw xam nga Mass Bantamba xanaa laajoo 1 giga kuy Mass Bantamba. 1 giga. 1 giga man bës ko saw laa nekkoon 1 giga dama ko daan may ma wër ndomba du ma mën a daan te bës ko saw laa jóge ñëw Tivaouane Peulh. Mass Bantamba moo daan 1 giga. moo daan 1 giga. waaw. mais par heure la daanee 1 giga moo daan boppam. moo bëtt far toog. moo daan boppam de. waar sa combat moom. waaw dafa jóge ci defet. waaw papa bu ndaw daan ko. mu ne def gaynde mer la fanaanoo démb rek ñu ngi déggante mun ma gaynde mer la fanaanoo booy bi jëkk a jël sama avance dinaa ko dóor ba dóor añ. du dóor kenn mënul xeex. du dóor kenn mënul xeex. te ñun ay bagarreur lañ ñun sëñ Mbaye lañ am fii ku ko xam-xam ko ci boxeur sëñ Mbaye ku ko xam-xam ko sëñ Mbaye maa ngi moom dañuy tëju këram loxo di dóorante kon man awma lu may tiit. est-ce que xam nga ne Mass Bantamba day contact ak Reug Reug. Mass Bantamba waaw yow ban Reug Reug waaw yow waaw waaw yow xoolal waaw yow moom déggoo ma de Mass Bantamba sama combat ak moom bu taxawee na ko Reug Reug may contact man na ma booy may contact kese mu ko jaabee mu jeex ba Serigne Touba. xam nga boo yooyu noonu yëpp seen i avance buñ ñu ko joxee duñ ko sax defee lu seer. xam nga luñ koy jëndee. ay pain au lait kase. pain au lait kase. parce que bëgguñu si lekk lu diis sax mu ñuy fàtt. nan disee rew rek dem jàpp leen daan leen parce que ñun dafa am feneen fu ñu teg suñu bët. parce que dañ bëgg a bëreeg ñoom ay borom soow mi ay Siteu bu Ngor kii dafa war a bëreeg ñoom bientôt incha allah. en tout cas loolu dañ ci def taxaw seetlu. adversaire yi fi tudd Mass Bantamba muy Amadia adversaire potentiel la yow ak Petit l'Enfant. promoteurs yi ñu ngi leen di lancer appel ngeen ñëw xool si xale bi li xale di mobiliser da koy def. day fecc day bàkku day bëri xaw ma nag ndax ñeme na xeex loolu leer mu mais ndaanaanu bërikat la nañ ñëw jël si ko jox ko combat moo xam Mass Bantamba la moo xam Amadia la moo xam ak kan nga tuddoon fii léegi. Caatu Colobane même Caatu Colobane bi nga xamante ni yaakaar naa tamit si victoire est-ce que jógewul fa ci victoire la jógee day waat tamit c'est que man li ma gën a jaaxal ci yow mooy ñi ngay tudd ay mbàccum gerte la dañuy xeex ba pare dañuy bëree xam nga Ibo bu Kër Mbaye Fall Ibo bi toj di lëmbe fii nii ah koñom laa ko fekk tournoi mbapat la spécial mbapat la ki ma doon bëree ruux ñu jox ma avance am foofu noonu ñu ne ma bu ko jël kii moo la sut ci làmb bu ko mës a jël ci àdduna bis bi ma ko daanee courant dafa coupé jour boobu noonu Kër Mbaye Fall laay birisiri mi ngi dégg li ma koy wax bi ma ko daanee Ibo dama ko daan xoolal courant dafa coupé lamb ji jour boobu la tas man Ndiaga damaa nekkoon koo xamante damaa am sañ-sañ am gëm-gëm takk bëtam ban takk gën man damaa amoon sañ-sañ si sama ñi ma ëpp doole rek laa daan bëreel mbapat man mosuma bëree ku ma tollool mbapat mosu ñoo bëre man ñi nga xamante ne ñoo ma ëpp doole rek laa daan bëreel mbapat te ñoom ñëpp bi may bëree ñoom mbapat ñoo ma ëpp fuuf ñoo ma sut te da daan metti ci ñoom lool. yow gaynde nga. en tout cas am na solo rek moo koy joxal mu sànni ñaari baat moom dañuy ñëw di waxtaan ci côté autorité yi tuuti rek pour ñu ñëw taxawu mbër yi nga xamante ni ñoo nekk biir Tivaouane Peulh rawatina xale bii di Petit l'Enfant nuyu naa la siyaar naa la. waaw maa ngi lay ziar Ndiaga di la jox sa wàccuwaay di la sant di la gërëm nag di la kontaane lu bari parce que Ndiaga li ngay def nii am na solo trop yow foo fekk jeune talent mën naa ni jeune talent amatul si làmb parce que léegi yow koo jël mbër bu mag nga ko def parce que ñii nii ñoom Modou Lo ay ñoom Balla Gaye fii lañ commencé de tax ñoom sax amuñu woon lii est-ce que xam nga ñoom Modou Lo ñu ngi commencé si seen i kase 40 000 francs léegi booy yi nag ñoom xoolal ñoom seen i kase fu muy commencé ak booy yi naka la télé yi di déplacé woo site internet yi di ñëw di leen jël si di leen wax seen doléance ba pare ñuy waxtaanee làmb mu nekk loo xamante ni c'est sport de chez nous fii la dëkk làmb ñun jëggaane wuñ ko fenn fii la juddoo fii la dëkk ci réew mi waaw léegi boo gisee ñun ñuy xaw a am tuuti problème rek mooy autorités yi ñu nekke yi ñu nekkal daf si nekk ñoo xamante ni nii da ngay fëgg seen buntu saa su ne da ngay leen di bind lettre saa su ne mais jafe na comme yeneen mbër yiy génn si yeneen gox yi niñ leen di jàppalee taxawu bu ñuy am autorité yëpp génn di si wut tur parce que ñoom na ma yàlla baal dama koy wax man samay wax moom biti lay fanaan du fanaan biir dañ koy wutee tur rek dañuy ut booy boo xamante ne xas na génn ba mel nu mu war a mel mel na nu mu war a mel defar na boppam ba pare ñu la ngaamu ko mel ni ku koy jàppale te seen bopp la ñuy jàppale kese mais ñun dama bëgg autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Tivaouane Peulh ñu bañ a mel comme ñooñu parce que dañ leen naw ñun am na lu ñu leen nawee mooy
dompet sax si sot la bokk donte dañuy yëkkati benn 100 francs sax di ko dolli suñu doom yi nga xamante ne nii ñun ñoom rek lañ am nawuñu beneen mbër de ñun nawuñu Yékini nawuñu Tyson nawuñu Modou Lo nawuñu Balla Gaye ñun ñii lañ am parce que gis nga ñii nii bu ñu solee drapeau ba génn dem kenn sol si sa drapeau kër drapeau dëkk bi nga sol drapeau Tivaouane Peulh kii tey bu bëree daan waa Tivaouane Peulh ñoo am ndam moom xam nga lu mu ci am bëre na dóor nañ ko bañ koy toggal xewar lu metti si moom après ñun estafam ñoo koy génn dem gérer ji ko mais bu dee si beneen côté ñun autorités yi nan ñu jàppale te ñoom jàppale bi ñun lu ñu soxla xam nga lan la ku ñu taxaw gérer ñu suñu mbëri si saal yi bu ñu amee combat may leen ñu ay tiset jëndal ñu suñuy bologu billet li des ñun dañuy jël suñuy moyen personnel def ko ci mais dañuy bëgg ñoom tamit ñu teg ñu loxo parce que dompet sax dafa bokk si sot te ñaara mën kenn daal te ñett yu bëri njaga li nga wax am na solo vraiment dañ lay jaajëfal parce que saa bu ñëwee di jël si xale yi Tivaouane Peulh yi nga bàyyi sa yitte ñëw teew dëgg la waxal leen parce que yéen monument ngeen biir Tivaouane Peulh dëgg la ay porteur de voix ngeen te li nga wax nii ñu ngi si lancé autorité Tivaouane Peulh yëpp ñu ñëw jàppale ko moom Petit l'Enfant ak yeneen bëri nga xamante ni ñi ngi biir Tivaouane Peulh léegi joxal ma ko ñu daal di def tàggatoo boo xamante ni du mën a ñàkk waaw bu ko defee ñu mën a tëj li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi champion yaakaar naa dégg nga li nga xamante ni wax na ko lan nga ci am waaw li mu wax moom lu wér la ñun ay champion lan Tivaouane Peulh ay booy yu am talent ñoo fi dëkk li Guédiawaye am Parcelles am ko Pikine am ko fii am na Tivaouane Peulh tey jii boo ñëwoon ci écurie bi tey ngoon jot nga ñëw toog ci seetaan entraînement yow sa xol day seddu guy da nga naan pourquoi kon tey jii koo ci xool boo ci xool presque bu amul 8 combats ki ci gën a ndaw parce que am na ñoo xam 8 combats ñii 5 combats ñii 2 combats ñii 3 combats te yëpp daanaka ay victoire la bëriwul ay défaite kon Tivaouane Peulh nañ génn jàppale ñu ñun seeni doom lan ñun couleur dëkk bi la ñuy défendre tey jii bu ñu doon def doomu dëkk bi bu dee génn rek ñoom ñëpp ñu génn dem tey jii man su ma bëree daan suñu waa kër même bu neexee ci ñun ci dëkk bi day neex ndax fu ma taxaw dama naan Tivaouane Peulh ndax ñun Tivaouane Peulh dañuy tiitaroo deretu Tivaouane Peulh mooy daw suñu yaram kon fenn dawul suñu yaram kon nan ñu jàppale na ñëpp génn jàppale ñu jàpp ci waaw ndax Tivaouane Peulh am na lépp ñun manqué wuñ dara billaay barki sëriñ ba ñuy jéggaani di dem faneen ñun duñ jéegaani dem feneen ndax suñu dëkk am na lépp ñun am nañ din am nañ lépp ñun mbër yi jógee ay parcelles fii nañuy entraîné ku bëgg doole fii la koy amee kon nan ñu jàppale autorités yi nañ génn te yàlla rek tax ñu jàppale seen doomir dëkk ñu jàppale ndaxte tey bu ñu amee combat booy ñooy jël seen i fukk ak seen i juróom di ci jàpp di jël ay kaar di togg ay añ te ñun ñu am ay autorité ñun lenn rek lañ leen sas buñ ñu ko defaloon tey arène nationale kenn ñu fa ëpp nit ñun bu ñu amee combat nañ ñu jëlal ay kaar jëndal ñu bolok ñu maye ko booy dem stade ndax ñun fi ñu dëkk dafa sori barke ci Serigne Touba loolu bu ñu ko defaroon rek ñu dégg daal ci làmb. bu ko defaloon ñu dégg daal foofu la ñuy jaaree ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñu ngi lay jàppale nga sant leen gërëm leen ndax loolu tamit du mën a ñàkk bu ñu defee yéen émission ñu may leen opportunité boobu looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo moom maa ngi fi ma commencé woon maa ngi santaat waaw gars yi nii aw ma seen fay ñoom Abdoul ñoom Pambux te ñoom Youssou gars yi ginnaaw gars yëpp Baye Fall maa ngi leen di bëgg bu baax di leen ziar ndaxte woote ñu wuyu la dafa neex waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di nuyu gërëm sama waa gaale bu baax a baax a baax a baax di gërëm Kanté borom Italie di gërëm waa Diamaguène bu baax a baax waa boulangerie maa ngi leen di bëgg bu baax boulangerie bi gars yi waaw Vieux Cissé ñoom Vieux Cissé maa ngi leen di bëgg ay ñoom Amat maa ngi leen di bëgg Vieux Cissé maa ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax di bëggee waa Diamaguène bu baax a baax sama grand yi nekk foofu ay ñoom Mbaye Ndiaye maa ngi leen di bëggee di ko bëggee jabaram Fatou Gueye day jàpp ci combat yi ak Kadiata jabaram waaw dañuy jóge ba Diamaguène di jàpp sama combat bu ma amee combat dañ ciy jàpp waaw di bëggee ñëpp di bëggee waa Casamance maa ngi leen di bëggee waaw waa Fanda waaw Waalo maa ngi leen di bëggee waaw Mbay Waalo waaw ñoo ngi koy bëggee Mbay moom da ci jàpp bu baax a baax a baax ñoo ngi koy bëggee bu baax di bëggee waa Añaak waa Ñagis waa Goromp waa Adiyaan maa ngi leen di bëggee di bëggee sama waa dëkk Bawal nag ma leen fàtte man bawal pire laa doom bawal laa waaw doom bawal laa kon bawal yi nañ gën a jàppale seen doom billaahi mooy loolu yaa ma gën a xam. am na solo Petit l'Enfant ñu ngi koy jaajëfal promoteur yi ba tey duñ taay di ko wax ñëw leen waxtaan ak moom fii la nekk biir Tivaouane Peulh ngeen jël ko jox ko combat mu ñëw bëre moom bañul kenn rawatina ñi nga xamante ni tudd nañ leen fii te li ngeen bëgg da koy def mooy bëre mobiliser fecc spectacle
jërë ngeen jëf Jàmmaarloo TV ni la demee woon ak Petit l'Enfant ngeen xaar ñu ak keneen ñu bëgg leen teg leen lépp lu jëm ci wàllu